lii waxtaan la ci Cheikh Moustapha Al Karim tàmbalee njàngom alquraanam moom mi nga xam ne mooy njàngam Cheikh Moustapha Mbacké Sëriñ Tuuba moo ko dalal jàng mook Sëriñ Muhammadul Faadal Mbacké ak Sëriñ Omar Mbacké Gelongal ñoom ñett ñooñu Sëriñ Tuuba moo leen dalal jàng benn bis la xëy moo woo moom sëriñ bu mag bi woo leen fii ci Daaru Rahman ci Tuuba muy kër Sëriñ Sohaybu gi foofu nga xam ne fi la jëmmi kër Sëriñ Sohaybu Mbacké gii tey te mag ñi daan ko woowe Daaru Naar li tax ñu daan ko woowe Daaru Naar ngir la fa sëriñ bi daan dalal gani naar ca taatu dimb ga foofe la leen dalale jàng moo leen jàngal boppam moom sëriñ bi moo leen jàngalal boppam ba sóoratu Yaasin ba muy dem Mbàkke Bari moom Sëriñ Tuuba mu jël Sëriñ Omar Mbacké Gelongal jox ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Muhammadul Faadal mu yóbbaale leen ba muy dem ci tukki bi nag mu doog leen a jox maam Cerno Ibra Faati ne ko na nga leen yar ci Tuuba na nga leen yari ji Tuuba kon dellul nag ñoom Tuuba loolu nag maa nga ko waxe fa Mbàkke Bari su mënee nekk su mënta nekk nag feneen fu soob sunu boroom baax na waaye nag bu ñu cëxam mooy tilim bu ñu buun mooy namm yàpp bu ñu saalañ mooy karaw gu saq gu bari gu ñu watul yett yi la sëriñ bi dénk maam Cerno Ibra Faati ci doomam yooyu muy Cheikh Fadal ak Cheikh Mamadul Moustapha maam Cerno daldi leen jox Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ginnaaw dem ak sëriñ bi moom nga xam ne mooy Sëriñ Mamadul Moustapha sunu boroom ubbi am xelam nag mu teela wattu alquran lool ci fukki atam ñu taxawu ko mu teela bind ab kaamil moom Cheikh Moustapha Al Karim ci fukki atam la bind ab kaamil ñu daldi yónnee kaamil ba Sëriñ Tuuba ca géej ga moo tax ñu naan ko Kamal turu Kamal woowu ngay dégg ci Cheikh Moustapha kaamil bi mu teel a bind ci fukki atam ñu teel koo jox Sëriñ Tuuba ca géej ga te mu bég ca lool moo tax ñu daan ko wooyee Kamal di ngeen di dégg jëmmi turu Kamal woowu ci ku tudd Moustapha mu daldi tàmbali nag moom Sëriñ Moustapha njàngum xam-xam ci maam Cerno Ibrahima Faati Mbacké ab diir mu tàmbali di xëy ca maam Mor Jaara di gontu ci maam Cerno bu xëyee jàng ca maam Mor Jaara bu ngoonee mu jàng fa maam Cerno
moom Cheikh Moustapha nii la saxoo ba 1902 bi sëriñ Touba ñibbisee ci géej gi fekk maam Thierno defal ko ci lam ko santoon ci xeeti njàng yépp mu defale ko nag ca na mu gën a baaxe ak ca na mu gën a rafete muy am xam-xam am yar am diine noonu la ko sëriñ Touba sante woon maam Thierno Ibra Faati mu defal ko ci Cheikh Moustapha ba mu ñibbisee ci géej gi fekk na maam Thierno defal ko noonu moom Cheikh Moustapha al Karim ak nekkam ak Cheikhul Khadim nag ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ca atum 1902 di wër ci réew mi ba ñëw Sànnoosi moom sëriñ Touba ñëw Daaru Salaam moom sëriñ Touba ñëw Daaru Manaan moom sëriñ Touba daal di fay nekk ak njaboot gi nag diiru juróom benni weer ca 1903 nag lañu ko daal di yóbbu moom sëriñ bi Gànnaar waaye jotoon na nekk Daaru Manaan juróom benni weer ak njaboot gi booba maam Thierno Ibra Faati moo yor baatub njaboot gi nam ko yore woon rek bi sëriñ bi newee ci géej gi moo leen yóbbu Gànnaar ñu fekke fa sëriñ bi ndax bi ko tubaab yi yóbbu moom dong nga demoon waaye maam Thierno jëlaat leen yóbbu leen Gànnaar moom Cheikh Moustapha al Karim sëriñ Fallu ñu fekk fa seen wayjur Xaadimu Rasulillahi sëriñ Mamadou Moustapha ak sëriñ Mamadou Fadal ak sëriñ Omar Mbacke Gelongal ak sëriñ Madiba Silla moom sëriñ Mouhamadul Moustapha moo ko tàggool sax baayam ngir ñu ànd ak ci maam Thierno foofee lañu sax nag boole jàng ak liggéey sëriñ bi moo leen daa jàngal moom sëriñ Touba su ko jot gi mayaawaan mu di leen jàngal su ko jot gi mayul nag mu jox leen keneen mu di leen jàngal wala ay naar di leen jàngal foofee ca Gànnaar naar yi mu laan daan booleel nag naar yu mënoon a jàng lañu yu xereñoon lañu ci njàng ñu ànd ak sëriñ bi nag ca barab yooyee mu nekkoon ñoom naar yooyee di ko jàngalal njaboot gi bërëb booba nag mooy Sarsara ak Jaraariye ca dëkk ba tudd ak Sarsara ak Biirul Xayri am na ca dëkk bu tudd Biirul Xayri am ca dëkk bu ñuy wax Xomaak ñu nekk ca barab yooye ba 1907 sëriñ bi jóge fa ñëw Ceyeen Jolof tubaab ya indi ko fa mu nekk fa Ceyeen Jolof ca Jolof la nekk maanaam ci région Louga la moom Ceyeen Jolof tubaab yi jële ko Gànnaar indi ko Ceyeen Jolof ak njabootam ga mu nekk Ceyeen Jolof nag ak ñoom ñeenti at ya sax teg na daanaka am at mu manqué ay weer ñoom ñeent ñu nekk fa atam yu jëkk nag ña ngay jàng ci sëriñ bi
waaye dañ caa boole ak tërbiya ñoom doomi sëriñ bi Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil ñuy tërbiye waale sëriñ bi di jàng ci moom doon ko defee it moom tërbiye googa maanaam liggéeyal sëriñ bi ñu doon ko defee ni ko taalibe ye daan defe muy saqal seen bopp ak takkuk der Cheikh Moustapha al Karim da daan takk ak der di liggéeyal sëriñ Touba ak solum naawal Cheikh Moustapha al Karim da daan solum naawal takk ak der sëqal boppam di liggéeyal sëriñ Touba moom Cheikh Moustapha al Karim mi sëriñ Mamadou Moustapha foofee la jële turu njañ niñ leen ko waxee woon démb ngir jàpp boppam ni taalibe yi di takki der ni ñoom di solam naawal ay yére yoo xam ne yaari morso lay doon am bën bën ci digg boo ko soree bee morso gàllu ca ginnaaw beneen morso bi gàllu ci kanam nga takk ak der nga xam ne booy liggéey da ngay oyof toy ni ko taalibe yaa daan defale sëriñ bi Cheikh Moustapha al Karim noonu la ko daan defale sëriñ bi yetti tur yooyu nang ci bàyyi xel takk ak der sëqal njañ li solam naawal Cheikh Moustapha ni ko taalibe yi daan defe la ko daan defe sëñ bi nag xëy sëñ Tuubaa xëy woo ko digal ko mu dindi loolo te xay maanaam nag nekkoon nag yow nag danga war di xay maanaam melokaan woo xam ne melokaanu sëriñ la gannaaw bam ko laajee lum ci jublu ndax sëriñ bi da ko ne waaw sa nii nga mel loo ci jublu Cheikh Moustapha tontu ko ne ko xanaa bëgg niroog taalibe yi rek sëriñ bi tontu ko ne ko yow ak nite lañ la faggul foofa ca yéen Jolof nag la ko waxe diggante Daaru Rahman ak Daaru Xudóos lu bari xew na fi ci diggante sëriñ Touba ak sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké am mbuut yu bari sëriñ bi def na ko ci jëmmam joojee ci taxawaay bu mu taxawu woon sëriñ bi nag moom sëriñ Mouhamadou Moustapha ci nit ñi koy dikkal ndax sëriñ bi fu mu nekk rek nit ñi dañuy yureeku di ñëw rek moom sëriñ Touba ndeysaan ndax Cheikh Moustapha al Karim nag di ko taxawu ci nit ñi fiy dikk bari gi ñu bari ak itte yi kër gi te muy taaw te war a taxawu baayam ci yu bari te boobu sëñ baa ngi jëm mag jëmee ba nekk 1900 ba yegg si 1909 la sëriñ bi xëy laaj lu waa kër soxna Aminata Mbacké ak sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñu indi leen ci yéen ñu daal di dem indi njaboot googa ci yéen sëriñ Touba ganale leen juróom-ñetti fan daal di leen di woone leen yéen ba may nekk Daaru Manaan daa ngeen fa ñëw waaye daa ngeen fa ñëw di ma nuyu si waaye ba ngeen daan ñëw da ngeen a doonoon ay gune ba ngeen fa daan ñëw xàmmeewuma leen ana ko ci mag ñu ne ko faatiloo mii moo ci mag mu ne nañ ko fasal soxna Omar Fall Mbacké muy Omar Gelongal mii ana ko ci topp
ñu ne ko Aminata Lo mii moo ci topp mu ne nañu ko fasal Muhammadul Moustapha mii ndeysaan moom Sëriñ Tuubaa mooy wax de mu ne ku ci topp ñu ne ko Aïssatou Lo mii moo ci topp mu ne nañu ko fasal soxna Muhammadal Fadil mii ndeysaan daal di joxe juróom benni téeméer muy seenuk can kon ñetti soxna yooyu juróom benni téeméer la ci Sëriñ Tuubaa joxe ñu def ko can ca ñetti ñooña fas ñetti sëy yooyee ca loolee la Cheikh Abdou Lahad Mbacké teg tànkam ci joxe ndigal ne murit yi nañuy maye soxna ñaar téeméer waaw fu wér la ko teg ca fan yooyee